وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الذين باعوا أنفسهم لله وجاهدوا في سبيله حتى أظهر الله بهم الدين وأعز بهم المؤمنين وأذل بهم الكافرين رضي الله عنهم وأكرم مثواهم وجعلنا من أتباعهم إلا يوم الدين ورضي الله تعالى عن سيدنا ومولانا سيد الخليل القائل إني أجاهد بالعلوم وبالتقوى mbokki mu ngi lay nuyu ci nuyo bi nga xamne mo nga ñi islam moone muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di jital nuyo ak ziyaru al qadimati al aam li tariqati al muridiya a cheikh mahmoud mudah al bashir di ko ñaanal yalla may ko fa wa rabbi ya waye yalla may ko mo moñta di naal yi nga xamne yeen na ko liggey lu maam ba naala yeneen naal ak naam waye non lañ koy ñaanale mo rek xal seen roo yi nga xamne mo nek ci bir senegal waye di ci ñettale suñu xalifa ko di cheikh malik fa di ko ñaan ko mu wa na wër yaram ak mo meuna agali liggey yu maam bi ak mbolem jëw yi mbokki bu ñu waxtaan ci jihad jihad dafa nek lo xamne dafa bari ay ngeneen lool mu nek mbir bo xamanteni ñi nga xamne ñu gëna jige yalla ñu def ba jige yalla nañ ko ñu ko jaare ci jihad waye mu jihad mu bok su top yalla ñu gëna ma kon jihad yalla sun borom subhanahu wa ta'ala daf ko fon ba tax ci alquran bo deme amna ay dizaine de ay yo xamanteni da fay ñew do ci jihad lool nak bokk na ci sohna aisha bem so da ko ñew ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ginaaw bu jangé alquran setantal ko mu ñew ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko gis na ni jihad de mo gën ci jëf jëf yépp ba ci gën moy jihad kana jinn bu ñu jihad waye buñ waxe jihad mbokk yi ñu bari ci julit ñi dañ koy gattal buñ waxe jihad rek ñom lañu japp ni jihad moy nga jël sa jasi wala nga jël say fetal dem di xex ak yefe lool ñak de ba alquran karim ndax alquran karim dafa wax ne fala tuti'il kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira bo demé ci mufassiruna yu bari wajahidhum bihi dañ kay firéne moy jihad ak ñom ci alquran ndax lu tax ayé bi ba mi wacc mu ngi waccé makk mu ngi bokk suratul makkiya moy suratul furqan bokk suratul makkiya ta ayatul jihad mu ngi ñew madina qusina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim qadir ayatul jihad kon mu ngi ñew muy ñewé Madina afa xare ba al badr quran kon aya bi bu ñewé di wax ci jihad da fay tektale na yalla ma do na ko jahidum bihi ibn al qayyim da fay wax ne lam ci jibu moy na ngeen jihad bu ci al quran bu ne jihad bu ci al quran da fa ñew di leral lu bari di warate di tekkuate kon nit ki boy jihad mom ci alquran mo kay andil ay am bi ma la xam dana xamne alquran am keneen ko mo wax ko biya ndax ci jamono yalla bi sallallahu alaihi wasallam bayna alquran du wax yalla wax yalla ci dina yalla da na dem kuman dalé moy andilé fukki sa yo xamanteni da fay melni alquran mon mone len ani len ben sa bu melni alquran mone kon da fay wone alquran wax nekul waxe kenen ko wax sun borom subhanahu wa ta'ala waye tamit buñ xolé dundu yonenti ak dundu anbiya ñu bari ci ñom jihad ak sen non jëmul jasi xex ak sen non
man nañu jël misal ko mel yoonu yalla Isa yoonu yalla yoonu yalla Suhayl yoonu yalla Yahya yoonu yalla Ibrahim ni kenn ci ñoom jël jaasi di xex ak ñu te ñoo dañ leen di jappé ñi ay jihad kat mak lutax ñi leen di jappé ay jihad kat mak ndax ñoo bu nga xamanteni jihad dafa nek lo xamni ak jullu da ñu ñoom ñoy imam bi waye jihad ñoom ñoy suul mujahidin yi nga xamni ñoy jihad kat ñoom moy seen seen borom ñi jihad ak armale ñi ñoom ñoy seen commandant wala ñoom ñoy seen general kon la dafa wone ni jihad nekul yekati jaasi kesse di xex waye ñoom nañ jihadé moy dañu jihad jihad bu gën ci jihad jihad bu gën ci jihad nak moy dañu fekk baat deug ñu wax ko li nga xamanteni ñoo bëw xamal na leen man kenn ku ñu wara jaam ci aduna ku ñu yalla ci borom subhanahu wa ta'ala waye tamit dañu tasare diine ci borom subhanahu wa ta'ala ci mbolam aduna di ko lolu ñu bokk ci jihad ñu gëna mat ci jihad waye lor yi nga xamanteni nit ñi doon nañ leen ko lox seen xel ak waxi ko yi nga xam daan nañ leen ko wax dañ ka am buñu jëlé qissa bi yonnte yalla Musa ak Fir'aun dañ xamne kon jihad nekkul jël jaasir di xex yonnte yalla Musa alayhi salam ba Fir'aun ak ba Musa di gëna aduna ba mbiyegé na yalla dana yoni ab yonnte dafa wax ne ku fi jundoti to nek goor nagn mako andal mara yonnte yalla Musa jundo ci kanam magge ci kërëm kon mu ba pare yalla yoni ko mu dëkk di ko ci mom ndax Fir'aun dafa wote won ne fa qala ana rabbukumul a'la man ma yalla ma ay sel yalla ko gëna ma bam jaralo ko mu tabax benn tabax ma da day yex ci alquran day yex ci ko asman ba yalla yalla jey ko mu yek tire yalla tax deret mu ne rayna yalla motax Musa bam ñew ci mom diko xamal ne ko do yalla yalla ci mom subhanahu wa ta'ala moy ki nga xamne dañu ka wara jamm rabb samawati wal ardi mu ne len qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun sel waji ko la ndax man mu yek ci ko wara yalla mu ñew naan yalla dañu wara jamm am keneen qurb yalla ko ma kon Musa ko dañ koy jappé ci jihad kat ma gën ndax jakarlo bur bu toll ni Firaun nga xamni moy yini fon aduna bi bokk ci 4 personnes yi nga xamni ci ni mëna ko yini aduna di wax ak mom di ko xamal nak amul kenn ku wara jaamu ko yalla kon ko def na jihad bu gëna mat tay gënne wu jaasi xex kon lool da fay tektale na jihad buñ ko waxe nekkul gënne jaasi rek bokk na ci ni tektale ne buñ waxe jihad jublu wu ci genné jassi rek yalla dafa lu wamé sunu doon subhanahu wa ta'ala ci alquran né ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin suratu tawbah ndax sunu feñ moy nafiqi julit ñi ñu xéxal ñoo ndax ñoo dañu feñal né ak julit lañu kon julit ñi ñu xéxal ñoo ta parce ñoo xéxal ñoo kon bu yalla né jahidil kuffara wal munafiqin da fay woné né kon jihad nekku rek jël sa jaasi di xex kon lolou da fay wane bu baax baax waye jihad bu ngi waxe bokki dafa am ay façon façon yu tek ci façon jihad moy xam xam sa xam xam jihad la bokki yoonu bi sallallahu alaihi wasallam da ko waxe ni talabu ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat ndax sa xam xam ak ciono ya fa nek yeb ak lori ci nek yeb boko mané aforanté man ta bu yaa ci jihad bu gëna ma waye tamit wo nit ñi ci jaamu yalla ci borom subhanahu wa ta'ala lool jihad ndax ma askin no jabar bi allah wa ta'ala dafa wax né alaykum bi talabil ilmi fa inna ta'allumuhu lillahi qashya wa madarasatuhu ibadah wa masakinatuhu tasbih wa al-bahsu an al-jihad mune mang leen di tek ngeen sa xam xam ndax jang xam xam ne fa yalla rek tax neena lool ak ragal yalla jangale ko jamu yalla
faté la ko nit faté dara da faté ko néna lool sapal ci borom subhanahu wa ta'ala waye geussu xam xam néna jihad mo tax dafa jafé kon bokki nañ japp né jihad bokku la ci façon xet jihad yi nga xamni nit ki mëna ta jihadé sa ko xam xam kem ni nga xamé ci yowu sallallahu alayhi wa sallam waxo na sayyidina ali na ko fa wallahi li an yahdi allah bika rajulan wahid khayrun min umri ni'am ne ko gëna ci yalla manam benn nit gindé ko ci yow xamé diiné ci yow wala mu xamé benn artef islam ci yow mo gën nga am moolem li nga xamanteni moy xéeru ci ci xéeru ci xéetu ci wi nga am ko ni benn nit gindé ko ci yow moko gën kon lo la fay wala ne sa xam xam jihad ko ñu wax ibn qayyim rahimahullah dafa wax ne manam nga fexé ba jotale diine yalla ci nit mo gën ngay jël ay fête di len di xex ak ñoom da fexé bañ xam kan moy yalla ak naka lañ ko wara jaar moy gën mo gën fuf nga xex ak ñoom kon lo da fay wone wax yoon ci nga xamanteni waxon na ko sayyidna ali ñaare bi moy jihad manes ka defé ci alam nit ki bo la yalla den fi alal denkul la ko pour yalla defé rawat na am amna ñu tor da la baye denk pour nga dimbali ci jaamu yalla dimbali jaamu yalla bo nak jaamu yalla yoy dara jitu ko ci jihad bo xone ci ñu borom subhanahu wa ta'ala ci alquran ba mi wax ne ya ayyuhal ladhina amanu innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim la wax dafa jital jihad ci alal ba pare do ko jital jihad ci sa bok moy sa jëm nit ki nga financer ay nit ñi nga xamanteni amul nga fexé bañ am nga fekk nit ku ñaan amul lu dundé nga fexé ba dundal nga fekk fo xamé amul daar nga fexé ba taxo fa daar nit ñi man di ko sax xam xam nga fekk fo xamné amul juma nga taxo ci juma ba nit ñi difa man di julé difa jaamu yalla mo gën fu ngay dem di jihad soor yalla ta nga mo def lé ta difo kon lool dafa def ñi war ni jihad si yoonu yalla manes naka defé si alla bo xolé si ay bi sax mom la sunu borom subhanahu wa ta'ala jital waye bokku na si ni wané né jihad manes naka defé si alla bu ñu xol xare tabu né kon xare bo xamanteni dafa solo won lool fu ko jinn ñu wara defé waye moy ni demé wutul non sayyidna usman ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wote ne ku nek la nga am nang ko am sayyidna usman radiyallahu anhu dafa joxe juroom ñent téméré gërëm ak téméré fas ak lu tollol ñaar téméré ko fi yasi khalis ci bisu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa tim alati diko yëkëti diko walbati diko walbati wa ba si la waxe woné ma dara usmana ma amina ba'da yawm usman ginna ko ci ngi tay amul len lu ma def do xamna daf kay wax nga xamne mba yalla la te du mom gisse ko demon ci xare ba ndax xare lañu wote won mu nek xare bu jafé julit ñep ñu bari def ak waye yu bu islam sallahu alayhi wasallam kenn ne ko ma dara sayyidna usman gisse la ko wax kon lo da fay wone ni jihad ci alal mom lañu jital jihad sabakan waye nak jihad ci bakkan da waye da ngay jita sa alal ko bari do ko joxe sa bop kon lo la fay wone kon lu war na ci julit ñi kep bo xamne man na ko ngay dimbali bop julit ndax alal bu ko yalla joxe da fa la ko jox pour nga ci dimbali wat waye bop yi bop na ci jihad luñu toppé luñu tuddé top say ñaar waaw ndax dem nañ ba ci xare sax bo am say digal ñaar waaw dañ na la topal kon la dama wone jihad ci yoon yalla ko xol ci man top say ñaar waaw ndax top say ñaar waaw fa ko alquran tek mo tax ndax yalla ba wax ci alquran da ne wa allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan wala ihsan adem
kon gis nga ni waqtu allah la wax wala tusrik bi say na la jamm yalla te bu ko bokale ak dar ga gis bokale fa ko yalla te ba wax ci alquran inna allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha nga xamanteni dañ ne bakkar bo meuna def man na neex yalla mu jéggal do ko tuggo waye bokale yalla mu ko jéggal nit ki mukk te tuggul nga xamne yalla fam tek ko weta fam tek bam ko waxe da sa tek ne da top say ñaari waju rabbil walidin ihsana mu soñu ci lu bëc ci alquran wa wasayna al insana bi walidayhi husna wa wasayna al insana bi walidayhi husna ñaan ay yoon ci alquran kon la dafa waji fu ko yalla tek waye dañuy gis ne ben sahaba radiyallahu anhu ñewoon na ci yaronbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko denk ma ma jihad yaronbi ne ko ndax say waji ñu ñu mu ne ko wax yaronbi ne ko jihad la sunu mo top le bo le topé ba am seen gëreum rek mel na ko jihad sunu ya ko lool la may woné do bi nga xamanteni sa turu dekk bi bi ziarah wal bam ñewé ci serigne bi dana ko demal liggéey say waji sa wax ne gëreum gëreum na kon mom timi da fay woné ne jihad na ci yoon yalla waye mu ngi jihadé ci top ay waji kon la dum ko fi daal na xam waye bokku na ci jihad ci yoon yalla ko ki luñu tuddé jihad nafs ta moy jihad bu upp doole ci jihad danaka buñ na jihad ci yoon yalla mo tax ñi wax ndax julit ni def nañ ma ko fukki at ak ñaar ñu leen di ton ci leen lom di leen di door di leen wax lo leen neex yalla na leen mujjé fekk bon yalla na doon def ci ñoom da nga bëggoon ni jihad ak seen bakkan ba ëlëk bu ni yalla na leen ñu ju xéxal noon ñu man ju xéxal noon ndax jihad ci yoon yalla moy jihad ci sabakan moy jihad bu gën ci jihad bo xare mom ci la serigne bi waxay na malaqtu nafsi ya wa sarasatu lahi aqastu min dunya sa'atul jinan an qadri hawa wa li sabakan kon gis nga ne serigne bi daf na not na sama bakkan kon jihad ci yoon yalla ko ko ci moy jihad ak sabakan fexe ba not sabakan ba lepp lo ko bu gëna def lo du ko def motax mom moy jihad bu gën ci jihad yoon ya way moy jihad ci gëna jëf mom jihad sa bakkan ndax dem ci xare ba xex mom am bu la raye perto bo gagner perto mom amu perto té ben circonstance lay nek da ngay dem bu la raye yalla ne wala la sabana lasina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'u 'inda rabbihim yursakhun bo gagner am nga ndam waye jihad ak sa bakkan da nek jihad bo xamanteni sa giir dund nga kay def kon moy jihad bu gëna jafé ci jihad kon da fay war julit bi mu taxo di jihad ak bakkanam fek mo ngi dund comme nek yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ne man la sama kon borom borom ko xam ko xone man la sama mu jihad nafsihi fa sa inda rabbihi nafsihi kep ko xamne da fa taxo di jihad ak bakkanam dana taxé ba kara ko lu wacc bamélam dana taxé motax serigne bi waxone ne rum jihad nafs ya ikhwan falakum qadan bihi jina na ngeen taxo ta saxu jihad ak sen bakkan ndax bu alage si ngeen meuna jele aljanna mu taxina man lam yakul li nafsihi mujahida fa innahu la yahtali fayda kep bo xamanteni saxu jihad ak bakkanam ko neena bu kero yo ak yaa ko ndax ay jeen man yudim halal jihad nafs fa'ahi fa'isun 'inda rabbil nafs kep ko xamé dafa taxo ak jihad ak bakkanam yone serigne bi neena boy wajj sa bamé rek di taxé mune won nak bu ngeen jugé jëm ci jihad dafa am ño xamanteni ñom ñoy seen non gëna mak na ngeen ko jital ci jihad yoy motax mané in suriftum ila al-jihad faqaddimu dalan min al-aqdar bu ngeen jugé jëm ci jihad amna ñeenti non yu taxaw yo xamné ñom ngeen wara jihad fa huwa la amriya al-jihad al-akbar kama bihi hamu al-qara te neena lool moy jihad bu gëna mak moy jihad sabakan al jihad ak shaytané al jihad ak aduna al jihad ak sabane
kon ñoon ñu ñent ñoon yi nga xamanteni dooma adama bi ñoom la wara yitté wu waru yitté wu benen non ndax non bu am na xamni ñent ñoon yi ñoy doona bi gëna kon lay jëm ak jihad ak ñoom motax ne nafsan wa dunyan suma shaytan allahin hawatka fa kullaha adu la yali ku mësi ñoom rek am non la waye non yoy non di ñent non yoy ku mësi ñoom rek dafa am no xamne non non nga wara jihadé ak mom ndax ku mësi ñoom am na kasso bo xamne si nga ko wara tej waye am na ngandaay lo xamanteni timit mom la la mëna jéko mu ñëkke bakkan né bakkan na nga jihad ak mom si xif manam kasso da nga mëna tej moy xif né na nak amul benen façon bo mëna jihad ak sa bakkan ba jéko su lu dul xif motax mu nekk nafsu bil ju'i tawil tusjam fama laha khaydun siwaru yu'lam waye nak mom bakkan am na fam la mëna jéko fo xamanteni bo dox dafa wone duggalé ci kasso bu mom moy rek motax amma silahu allazi tamna bi al-huda al-muti min al-huda fasib kon do waro bi da fexé bi xifa ay jéro bi xifa bi waye da sa ko waro ka dundu nansi boy lek na la lek ngir am lo meuna sukuliko ngir jam yalla motax mo len inna ta'ama inda akilil malih walakin yasiru inda ba'da qaitil khabir manam lek bo xey lek da fay neex lol waye len rek lay mujj moy nek ay sobe yu bon waye ñaarel non bi nga xamanteni doomu adama bi warna fexe ba yitte wo ko tej ko ci kasso moy bet moy dunya aduna aduna nak moy fexe ba tej ko sa kasso ba dula mana dara moy nga fexe di bero motax nga ci serigne bi bu nit ñi ñewat ci mom da fay xol ku nek ban xala nga ñewé ci mom ku nek rek dafa am tarbiyé bo xamé ni xamanteni mom nga yeyo bo ñewé ci mom bu dé da nga bëgg lek da lay woxal bari bu dé nga xamanteni da nga bëgg aduna da lay fexé di la bero lo kon aduna nañ mëna xéxé ak mom moy nga fexé di bero di jaamu yalla waye mom tamit amna ngandaay bo xamanteni mom aduna mom la la mëna jéko ngandaay bo nak mom moy ngay jaxaso nit ñi netelu non bi moy shaytan shaytan nak sey ñi neena ben kasso rek nga ko mëna tejé bu fexé ba rëcc ci mom mo ci tudd yalla bu bari motax kon nit ki bu bëggé mucc ci shaytan da fexé di tudd yalla bu bari waye mom shaytané amna ngandaay bo xamanteni bu la jéppo man la sa doré moy sagal sagal bañu tudd yalla kon do adam bi fam tollu dafa war di tuddu suñu borom subhanahu wa ta'ala rawat na waxtu yi nga xamanteni ci la amé faax waye moy lu wax nit ki waru am tam sa yo jogé islam rek da nga wara nek ci leneen waye bokk na ci ñentel non bi nga xamanteni do adam bi war na xé ak mom moy banex banex nak neena mo meuna xé ak mom moy nopi kon nit ki warna fexé ko bi sa yu wax rek na fekk lami wax am jël mo tax wax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxon ci ben hadith ne hadith ko dem kon nopi mo nga do ma adama war di benen hadith la bi do rek na ko dem yalla kon nopi non do adama bu fexé bu bëggé mucc ci banéxam moy bu fexé di nopi way ngandaay li nga xamanteni nit ki ci la kay banéxam di jam jéko moy mu bari wax kon yoy yëp dafa nekk ñent non yo xamanteni do adama bi mom la war yitté wo waru yitté wo benen non bu ñent non bi da xamna serigne wax na ko nakay fexé ba jépp ay non daay nakalay sankane ba ay non jéko kon lolou lu wara mëna lu wara xam waye mbokk yi buñ wax ci jihad mën na wax ci jihad ba paré té luñu wax ki nga xamanteni moy mujahidul akbar té moy serigne bi nga xamanteni dundam yépp daf ko jël jéxal ko ci jihad nga xamanteni jihad na ba jige fi té kenn mosul ka gis mu génné jaasi waye kenn mosul ka gis mu génné fatat lootu bi da fay wane ne jihad ñu ko waxe nekkul rek genn jaasi
motax won lolu motax ñu gënë gëna ndax dañ ka tuma lo ne da fay jihad da fa bëgg jihad ak tuba bi fi nek motax bam leen tontu ne ya tun latam khadsal rasul bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid kon mom dafa jihad ak ay non waye jihad nak ñom ba paré te gënë wu jass ndax bañ ko tumale ne da fay jihad da fa leena tontu ne akhrajtumuni natiqina bi annani habdul ilahi wa innani lamujahid wa sanantuhum annal madafi'a 'indana wa kullu minhum suqilan wa yahasid wa maqalukum haqqun fa innani habduhu wa qadimu habdullahi wa wahhabih wa maqalukum inni mujahid sadiqun inni liwajhi llahi jalla mujahid kon nga ci ne wax na ne mom da fay jihad lañ waxon lañ ko tumalon ne da fa bëgg jihad ak ñom tu nango nako ne mom mujahid la waye inni mujahid bil hulumi wa bi taqa'atan qadiman wa muhaymin ash-shahid monelen man damay jihad ci xam xam bu may jihad len rek la jihadé way xam xam la jihadé waye bu may jihad damay jihad ci ragal yalla kon nga gis ne bokku na ci jihad yi nga xamné sëriñ bi mom la def moy jihad ci xam xam waye bokku na ci jihad yi nga xamanteni sëriñ bi def nako moy jihad ci ragal yalla motax mu ne inni lahu haqqul khadimun lin nabi wa huwa muqaddamu safi'in shafi'u shahid kon nga gis ne sëriñ bi jihad buñ ko tumalon nako nga gis ne jamono bi tamit bari na ñu tuddi ñu ñu wax ay jihadist nga xamanteni dañuy gis ay nit di def ñaawte di leen ñi ay jihadist lañu te baax jihadist dafa nek baax bo xamanteni islam mo wax te man ma gëm ne ñi am ko sëñu ñi wax do duñ ay jullu sax ba ñu ñu tuddé ay jihadist kon mané sa leen wax yeneen mo yu jihadist te it ma gëm ne bokku na ci ñi kay financement moy étranger yi japp na né doon wo kay doon wo kay waye sëriñ bi dafa wax né jihad bokay def dafa am lo xamanteni ki jihad mu ko am ki jihad man ta ñak jass ginnaw mu bañ ko waxé né jihad ci nga dafa nangu woné man jihad ci la waye si nangam ak nangam lay jihad kon nak jaar na mu wax lan moy jass bi nga xamné ci lay jihad motax mu né sayfi allazi yuhri lada man sallasu tawhid wa huwa ilahu wahid sama jass bi nga xamanteni silay daxé non nga xamé dañu ñettal yalla bu ne dañu ñettal yalla moy dañu japp ne yalla yalla la isa yalla la maryam yalla motax mu ne ya jumlatan qad sallasu bi dalati yen mbolo mi nga xamanteni da ngay na ñettal yalla te yalla kenn rañ mu ne sa jass bi nga xamé silay jihadé non moy tawhid moy wétal yalla kon bu may jihad ak mom damay jihad ak mom ci wétal yalla jaar nga xamne mu lay jox ko moy wétal yalla mune tabban li qawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid waye ki jihad timit ñaari da nga yitté wo fetal motax mune wa madafini lati biha anta mulhida wa biha yufariquni anidul khasim sama jaar sama fetal bob moy lan mo ne sikrul hakim hukimat ayatu mimman yasasu ma yuridu malik moy jass li nga xam fetal bi nga xamanteni fi la jihadé moy alquran karim kon sama fetal moy alquran karim mi nga xamanteni yalla da ne kitab hukimat ayatu summa fussila nga xamanteni ay ayam dañ ka xéré kon bu may jaata mom fetal bi nga xamne mom la jëfëndiko moy alquran karim waye ñaari ki jihad min bokk yi dana yitté wo ay fête mon amar de mani fal hadith allati warada hanil ma'i wa nihma wa'id wa biha usahsihu bid'a qad hadathu wa biha yulasi musa'id ma'ad sama fête yi nga xamanteni mom la jëfëndiko jihad ak noni moy hadith bi nga xamanteni mu ngi roté ci resu yonu bi sallallahu alayhi wa sallam mo ne sama fete yoy si hadith bon
sila kep bo xamanteni dafa na ma taxé sila ay andé man waye bokk yi ki jihad tu bit ñaari dana yitté wo ay fette batay motax mu né amal furu fa asmun qad hudida li hadithihi innal furuha sawa'id kon serign bi mom nangou né da fay jihad waye jihad juk jël ay jaar wala mu jël ay kadal di jihad ak non waye dafa lumi jihad ak ñom moy alquran ak hadith ak mbolé furu yi nga xamanteni ño nek ci diine kon serign bi mom bi jihad ci lolay jihadé motax mo ne in kana lil a'dahi aslihatun biha qifu fa aslihati dihi wa ujahi budé nga xamné noni ñom dañu am ay nganda yo xamanteni mom lañu ragal lool nit mom lañu ragal lool nit ñi nga xamné buñ ko génné ñi nga xamanteni ño wara jihad ñu dañu ragal mo ne nak man yi moy sama nganda yo xamanteni sila jihadé wa biha yufariquni sararan sallasu wa watanasahu wa kullu minhu hasib kon serign bi mom lool mo leen jihad kon bokki jihad buñ ko waxe su yoon yalla nepp ne jël jaati rek da xex waye man nañu jihadé façon jihad yu bari yo xamanteni dana amal jëri waye buñ waxe ni timit tekki wul ne jihad su yoon yalla jël jaati rek xex am ben valeur waye dama fekk ne jamono bi ton na fo xamanteni man nga jihadé ci leneen yi ak yeneen façon jihad yo xamanteni dereet tour tayit la nga bëgg wote dang ko wote ba mat kon loolu lañ bëggona li ci jihad ñi ngi sant ñep di gëreñ ñep in nuridu ila al islam mastata'a wa ma tawfiq ila billah wa salamu allah minni wa ilaykum wa alaykum assalam summa wa barakatuh wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.